da ngay gis ñu bari ñoo xam ne subhanallah c'est dommage, c'est malheureux. seen bés seen journée dañ koy tàmmale subhanallah mooy ci mbir mu doy waar. dañuy tàmmali seen journée mais ci couper benn miséricorde bu dox seen diggante ak seen borom, c'est-à-dire dañuy commencer bés bi mooy ci merum yàlla, ci rëbbum yàlla ci seen kaw. yàlla nañ ci yàlla musal subhanallah. rëbb yàlla merum yàlla xejul ci dëkk, rawatina ci nit subhanallah. da ngay gis koo xamante ni dafa yeewu, mais ba mu yeewu muy commencer journée am fekk malédiction yàlla mu ngi ko rëbb, yàlla nga ko mere rëbb ko, malaaka yi mere ko rëbb ko subhanallah. mooy lan? mooy koo xamante ni dafa yeewu te julliwul, mooy que ni suba ci waxtu bi subhanallah muy benn. julli mooy suba ci waxtu bi, julli fajar ci waxtu bi muy benn. dangay gis ñu bari ñoo xamante ni instant yi day fekk ñu ngi nelaw subhanallah, defuñu benn effort, ñu ngi nelaw ba waxtu bi romb. c'est-à-dire donc après nga jóg jàpp ni tu es en forme, ñu ne la ça va, nga ne ça va. Non, ça ne va pas, ça ne va pas du tout subhanallah. tu es à milieu subhanallah d'être dans de bonnes conditions. nga gis nit ki jóg solu sangu jàpp ni set kii yooyu fekk journée bi tàmbali na ko ci merum yàlla ci kawam. ndax lan? mooy waxtu julli jot na mu bañ, muy benn. rawatina bu dee góor la, jàkka nekk ci quartier am, juma nekk ci quartier am, mu bañ du dem jàkka ja waaye ci këram lay jullee subhanallah. da ngay gis ñu naan am na bàkkaar boo xam ne bu rëy, muy bàkkaar góor jigéen. yàlla nañ ci yàlla musal. góor jigéen mooy bokk na ci nuñ koy définir mooy góor boo xam ne day ndur lu jigéen subhanallah. yonent bi sallallahu alayhi wa sallam rëbb na góor buy ndur lu jigéen ak jigéen buy ndur lu góor. waaye tey góor ñu bari dañoo yor jikko jigéen subhanallah. góor ñu bari mbaa yow bokkuloo ci, ndax jigéen moom la lislaam ne li gën ci julle mooy mu jullee ko ci biir këram. góor li gën ci julle mooy mu jullee ko jàkka ja bu dee amul ngànt. waaye góor ñu bari duñ dem jàkka ja, mooy ci kër gi la ñuy julli comme jigéen ñi, am jikko jigéen, am comportement wu jigéen, yàlla mere leen ci. góor jàkka ja lay dem. kon yow fan ngay jullee, sa kër wala